assalamualaikum mbokk yi andal seen chaîne youtube daari alquran ñu leen di nuyu di leen ziyara waye tamit di leen bal haq di leen bal ñaan yalla boy ñu bal jëgël ñu suñu bakkar nangu ñu suñu jamm yalla di ñaan yalla suñu cadeau fekk leen ci jamm bay leen ci jamm mbokk yi comme ni nga baxo def toujours ci chaîne youtube bi xam ngeen ñi ngi won ci sourate fatiha legui jéxal nañ ko dañuy ñëw ci sourate falaq nan lañuy def ba mëna jang sourate falaq mu nek sa bo xamanteni nak da naka ñu bari mom dañuy jaxase di gënte wa min shari mais ñu dañ ñoo leral ko mom leral te kepp ko xamanteni dañ tewlu nga ko ba mu ag inshallah rabbi yalla da na defal tawfiq bu neex suñu borom subhanahu wa ta'ala kon mbokk yi dindafal dul dem ci téré bi jël sa bi ñu wara jang tay leral ko way la talul mbokk yi malay wax malay demandi bu deni gis nga ni liggéey bi mi ngi dem yoon bu ko defé nga aimé suñu chaîne youtube bu ko defé nga abonné partager commentaire bu fekkee gis ngeen tamit am na ñeneen ñoo ko mën a baax yi ñoo xamanteni yitte woon nga nga partagé leen ko kon te loolu doo ci fay dara te nekkul lu dul loo xamante liggéey alquran la kon di la demandé loolu bu dee ni mën nga ko insha allah rabbi jaa ngeen jëf kon ñu dem si téere bi ñu xool suñu leçon bi jàll ñu ngi jàngoon suratul fatiha tey ñoo war a jël suratul falaq makkiya suratul falaq falaq moom tamit bokk na ci saar yoo xamantani saar yu bëri ngëne la bokk na saar yoo xamante tamit li ëpp bu ñu julli moom la ñuy tari nekk na moom ak suratu naas dañu nekk ay saar yoo xamantani képp ku bëgg musluwaay rek mën nga koy jàng di ko tari toujours suratul falaqi makkiya bismillahi rrahmani rrahim khula khula قل أعوذ برب الفلق نسيت تخاف قل أعوذ برب الفلق بسم الله برب الفلق فلق قل بل وقل أعوذ قل أعوذ بنين فيرسيون تبي ماي فيرسيون ورس قل أعوذ ماي فيرسيون حفص تنين ورس لني جان ñu bari nag dañuy jaawee diggante boobu yaakaar ni dara nekku si waaye déet alxuraan da nga war a jàngee comme version bi nga choisir kon da nga naan xula bul wax xul aunzu xula la xula aunzu bi rabbil falaq min charri ma qalaq gis nga foofu da ngay mel ni ku sukkoon mi ngi mel ni ku ëndule sa baat min charri ma qalaq min charri dafa am sidda charri ma qalaq wa min charri ghasiqin iza ken jangul iza ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد قسم nafasati loolu ñu bàyyi ko xel nafasati fi l'uqad wa min charri xaasidin iza xasad niza waqab ak niza xasad ñu bàyyi ko xel ñu ñaar toujours gars yi foofu lañuy jaawal wa min charri ghasiqin iza waqab mooy bi njëkk wa min charri xaasidin iza xasad mooy bi nga xamanteni moo mujj loolu ñu bàyyi ko xel wa min charri xaasidin iza xasad kon ñu jaaraat si ngeen dégg suratul falaqi makkiya بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر
النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم. كنت دي نجي في البحر بعد كده لسه بدل لو عندي لديك ده جاب بيننا سو إن شاء الله ربي. جاي نجي.